Donc on va commencer hein. Le thème de la journée, thème c'est Should I learn British English or American English? Donc comme vous voyez, British English or American English, on va voir un peu la différence. Hein, bien vrai que pour faire différence entre anglais américain, anglais britannique, ça demande beaucoup de cours. Voilà, mais on va juste dinañ si ñëw tuuti def théorie, hein, expliquer un peu différence bi am entre anglais américain ak anglais britannique. Bi ci des moom mooy which one should I focus, ok, ban laa ci war a concentré wu, ban laa ci war a jàng. Donc loolu aussi dinañ si ñëw. Et enfin dinaa terminer ci stéréotypes yi nit ñi di am parfois si anglais américain di wax ni anglais américain baaxul wala voilà, parce que parfois dama koy dégg lu bëri quoi. Donc ci loolu la ñuy concentré wu. Donc comme ni ma ko waxee woon la fois passée hein, English has many regional varieties, ok. Anglais dafa am ay différences yu bëri. Joxe woon naa keroog exemple ma joxe exemple wolof. Soo jëlee wolof bi nga xam ni moom la ñuy làkk fii nii Sénégal tey boo demee ci région yu bëri boo jëlee par exemple Saloum nga jël fii ci banlieue bi nga xam ñun fi lañ dëkk nga jël koo xam ni lébu pur la ah nga jël keneen koo xam ni feneen la dëkk, disons le Bawol wala feneen, boo xoolee ni ñuy làkkee olof dina am ay différence mais mën nañu déggante suñu biir. Voilà, man su may wax ak keneen koo xam ni bokkuñu fu ñu dëkk, même bu fekkee doonte sax ni ñuy waxee olof bokkul, accent yi bokkul, vocabulaire parfois dina am vocabulaire yu différent, du tere dinañ mën a waxtaan suñu biir. Voilà, donc anglais aussi noonu la mel, dafa am ay variétés yu bëri. Voilà, am na anglais yi nga xam moom moo si gën a ràññeeku jamono ji ñu toll moom mooy anglais américain ak anglais britannique. Donc tey si ñaar yooyu la ñuy concentré wu, mais am na yeneen parce que nigériens yi dañuy làkk anglais, gambiens yi dañuy làkk anglais, Australie dinañ làkk anglais, Canada am na benn voilà dinañ làkk anglais. Donc ci loolu la ñuy ñëw tey, but on va se focaliser surtout, dañuy concentré wu surtout si anglais américain ak anglais britannique. So which one, okay, will I focus? Okay, should I focus on American English or British English? Donc ku dugg nga wax ma ban anglais moo la dàqal si ñaari entre anglais américain ou bien anglais britannique. Personnellement dinaa wax sama choix à la fin inshallah bu ma ko fàttewul. Donc on va let's make a few things clear before we answer the question. Dañuy leeral ay mbir balaa ñuy répondre question bi. Mbir yi ñuy leeral mooy whether you studying British or American English, the grammar is let's say 99% the same. Okay, que ce soit anglais américain ngay jàng wala anglais britannique ngay jàng, donc disons que grammaire bi du point de vue grammatical mën nañ ni à 95% wala 97% grammaire bi benn la. Voilà, structure c'est la même chose, sujet verbe complément adjectif bi fii la war a nekk et cetera. Donc yooyu noonu yëpp presque c'est la même chose. Donc ñu loolu noonu nañ ko comprendre mooy que ce soit anglais américain ngay jàng wala anglais britannique ngay jàng, grammaire bi du point de vue grammatical mën nañ ni à 95% wala 96 97% ah grammaire bi benn la, amul différence. So now mën nga jël exemple boo jëlee tey benn article boo xam ni BBC News nga ko jëlee, BBC kii britannique la, nga lire article bi wala nga dem si CNN NBC, ok, nga lire foofu noonu article, boo xoolee grammaire bi de structure yëpp pratiquement c'est la même chose. Maintenant comme grammaire bi wax nañ ni c'est la même chose, kon problème bi fan la nekk? What you have to consider when studying British or American English is what vocabulary do I want to learn. Problème bi fan la nekk mooy ci côté vocabulaire bi moom moo différent. Donc tey boo jëlee par exemple mën nañ li ñuy njëkk a jël moom mooy de prononciation ak accent bi. Prononciation bi mën na am différence ak accent bi aussi mën na am différence. Keroog expliqué woon naa leen ma ni leen même boo demee biir États-Unis si état yi donc nga dem si état bi dem si beneen état mën nga gis ni sax nit ñi accent bi bokkul.
ni ñuy waxee bokkul donc loolu noonu aussi am na si entre anglais américain ak anglais britannique accent bi bokkul mais loolu du si côté grammaire c'est côté surtout voilà wax bi kàllaama bi donc accent bi bokkul prononciation yi day am différence donc boo jëlee vocabulaire par exemple nga jël anglais américain tey boo jëlee benn mot comme nga jël benn mot camion ñi dañuy wax lorry ñi di wax truck ok British dañuy wax lorry américain yi dañuy wax truck nga jël robinet par exemple américain yi dañuy wax British dañuy wax tap américain yi dañuy wax faucette ok nga jël beneen exemple comme ascenseur ok ascenseur américain dañuy wax elevator ñëwee dañuy wax lift ok vous voyez donc genre différence yooyu noonu daf si am donc il faut ñu ràññetle ko ñu xam que ni du point de vue vocabulaire am na côté boobu noonu ay différence am na côté ay différence yi idiomes yi voilà des expressions parce que dëkk boo dem am na ay expressions yu particuliers yoo xam ni nit ñi si seen biir expression yooyu la ñuy utiliser di wax si seen biir même Sénégal am na boo ñëwee si Dakar par exemple am na bon nañ jël exemple jeunes yi am na benn façon de parler boo xam noonu la ñuy waxee nga jël mag ñi am na benn façon de parler boo xam noonu la ñuy waxee noonu lay amee aussi si dëkk yi boo demee si dëkk bi am na façon de parler am na nit ñi nu ñuy waxee nga dem si beneen dëkk mën na bañ a nekk la même chose donc boo demee Amérique donc nit ñi di waxee ak britannique nit ñi di waxee en Angleterre mën na bañ a nekk la même chose donc l'autre chose moom mooy slang l'utilisation des mots slang loolu aussi day am différence bi ci des mooy non du bi ci des sax mais ba léegi ci du point de vue vocabulaire spelling l'épellation des mots yi ni ñu leen di épeler aussi day am différence dina am ay différence comme par exemple boo jëlee mot color qui signifie couleur la couleur boo jëlee anglais américain ñoom bu ñu koy bind dañuy bind COLOR alors que British ñoom bu ñu koy bind dañ si yokk U dañuy def COLOUR donc même chose boo jëlee benn mot comme favorite qui signifie favori américain yi VO la ñuy bind britannique yi VOU donc yooyu noonu il faut nga bàyyi si xel bu baax a baax dinaa ñëw si lan moo tax nga war a bàyyi xel ci moo yooyu noonu dinaa si ñëw léegi nii incha allah lan moo tax ñu war a bàyyi xel ci différence yooyu noonu dinaa si ñëw boo jëlee beneen mot comme par exemple mooy nga xam ni AS la jeexee genre organize analyse memorize qui signifie mémoriser donc mooy yooyu noonu américain yi terminaison bi IZE lañ koy terminer bu fekkee britannique yi ISE lañ koy terminer voilà comme ni ma ko waxee donc côté grammaire amul problème grammaire bi presque mën nañ ni à 95-97% même chose mais problème bi surtout fu mu nekk moom mooy côté vocabulaire donc di ma ko waxee épellation des mots yi day am différence bi ma njëkk a wax sax moom mooy prononciation yi ak accent yi bokkul day am différence bi ci des moom mooy slang bi idioms yi donc des expressions yoo xam ni voilà di am différence ak mooy aussi ni ñu koy bindee parfois dina am différence je me rappelle keroog bi may def leçon si def naa ko ci TikTok bi may def leçon si comment écrire la date en anglais boo leen xoolee ni ñuy bindee date en anglais américain ak ni ñuy bindee date en anglais britannique am na différence je me rappelle sa keroog bi ma defee leçon ba pare am na kenn ku ma contacté di ma laaj lan moo tax di ma ni la façon bi ñuy bindee date anglais américain noonu lañ koy jàngale à l'école loolu la ma wax mu ni ma alors que école dañ ne anglais britannique la ñuy jàngale mais bon après dinaa ñëw si loolu noonu lan moo tax donc ba xam école anglais américain la ñuy jàngale wala britannique la ñuy jàngale xam naa gars yi ko xam rek après nga bàyyi waale ma ko foofu noonu si message donc bu leen fàtte di aimer di partager aimer leen partager leen su fekkee neex na leen bien sûr donc maintenant on va répondre à la question ban anglais nga war a jàng anglais américain wala anglais britannique ban anglais nga war a jàng donc you will probably see sometimes you don't have so okay
ak foo mënti dem jamono ji ñu toll fépp ngay gis ay articles en anglais, des vidéos en anglais. Donc nous sommes toujours en contact ak anglais américain ak anglais britannique. Parfois ñaar yëpp la ñuy rencontrer, que ce soit dans les réseaux sociaux wala fu mu mënti nekk ñaar yëpp la ñuy rencontrer. Donc booy seetaan film yi parfois di nga seetaan film boo xam ni di nga gis ñaari accent yëpp, di nga gis koo xam ne anglais britannique lay làkk, gis koo xam ne anglais américain lay làkk. Loolu day am nga gis nga dugg ci réseaux sociaux yi ngir article boo xam ni anglais britannique la wala article boo xam ni anglais américain la. Parfois bu fekkee amoo yenn niveau yi peut-être mën na bañ a yomb pour nga xam ban anglais la ci, mais bu fekkee am nga yenn niveau yi mën nga comprendre wala nga xool article bi site bi ko bind ban dëkk ban dëkk la nekk rek après ñoom. Merci beaucoup Alima Cousin. Donc ban dëkk la nekk rek après di nga mën a comprendre ban anglais la. So what you have to do is to decide where am I going to focus okay? Le plus important mooy nga choisir booy choisir ban anglais nga war a làkk. Booy choisir ban anglais nga war a làkk, il faut nga am ay objectifs. Il faut nga dresser ay objectifs nga xam lan mooy say objectif. Nga xool anglais bi nga xam ni moom moo gën a important pour toi. Lan laa bëgg a wax par objectif. Am na koo xam ne dafay jàng anglais juste pour le plaisir, donc kooku mën na jàng ñaari anglais yi juste pour le plaisir, kooku mën na jàng ñaari anglais yëpp. Wala bon donc am na koo xam ne dafay jàng anglais pour le travail. Donc ça c'est très important, nañu déglu bu baax a baax. Bu fekkee da ngay jàng anglais pour le travail, c'est important nga xam entreprise bi ngay liggéeyal. Bu fekkee yaa ngi ci entreprise, nga xam entreprise bi ngay liggéeyal ban anglais la ñuy utiliser. Keroog wax naa ko bi may def leçon sur la date, ni ñuy bindee date en anglais. Il faut nga comprendre entreprise bi ngay liggéeyal ban système lay utiliser, ban anglais lay utiliser. Bu fekkee anglais américain nga def focus foofu. Bu fekkee anglais britannique lay utiliser nga concentrer aussi sa anglais britannique. Il faut nga comprendre aussi bu fekkee dans le cadre d'un voyage da nga war a tukki. Bu fekkee da nga war a tukki nga xam dëkk bi nga jëm ban anglais la ñuy utiliser. Bu fekkee c'est aux États-Unis jarul sax ñu la koy wax, jàngal anglais américain. Bu fekkee c'est en britannique nga war dem United Kingdom nga jàng anglais britannique. Donc bu leen fàtte live bi ngeen aimé ko et puis ngeen partagé. Bu fekkee aussi si wàllu étude la da ngay jàng nga war a dem voyage benn dëkk donc il faut aussi nga gëstu nga jéem a xam dëkk boobu na ban anglais la ñuy làkk nga comme ça nga mën a concentrer ci anglais boobu noonu nga jàng ko. Par exemple tey jii ni man bu ma waroon dem New York, est-ce que ce serait pertinent ma dem di jàng anglais britannique, alors que leer na man su ma demee New York ñi ma fay fekk anglais américain la ñuy làkk. Su ma làkkee anglais duñu comprendre wala su ma waxee mën nañ bañ a comprendre sama accent. Thank you brother for coming back. Donc tey jii ni su ma waree dem New York, bien sûr anglais américain laa war a làkk, laa war a jàng. Jarul may dem di jàng anglais britannique. Su ma waree dem Angleterre aussi la même chose, ma focaliser aussi si anglais britannique, tout en ne pas oublier bu ñu fàtte que ni waxoon naa du point de vue grammatical mën nañ ni à 95% benn la. Côté vocabulaire moom mooy différence ak côté accent bi, ok yooyu moom moo nekk surtout la différence. Donc toujours nga xam sa objectif ba xam tu apprends l'anglais pour le plaisir, wala tu apprends l'anglais pour le travail, wala pour étude, wala pour dans le cadre d'un voyage. Donc bu mu ci mënti nekk nga xool anglais bi nga xam moom moo gën a approprié ci raison yi nga xam ne moom moo tax ngay jàng. Bu ko defee nga concentré wu ci anglais boobu noonu nga maîtriser ko, ok. Donc bi ci des mooy boobu mooy wax naa ni pick the one that's most useful for you. Donc choisiral anglais bi nga xam moom moo gën a pertinent en fonction des objectifs. Anglais yëpp benn la. Waaw Alima, anglais yëpp bokkul. Anglais yëpp bokkul, am na ay différences yu ndaw mais différences yi mën na bañ a rëy. Par exemple mu ngi mel ni Sénégal tey jii nii boo ñëwoon fii nii comme ku mel ni man ni muy làkkee wolof
mën na bañ a bokk tey boo demee au fin fond du Sénégal wala nga dem Saloum nit ñi ni ñuy làkkee wolof mën na bañ a bokk mën na bañ a bokk lébi bi ni muy làkkee wolof mais du tere bu ñu dajee fenn mën nañu déggante voilà am na dëkk yooyu dem nag yoo xam ni non seulement seen anglais dafa différent parfois dina am si nigérien yi parfois seen anglais day différent mais non seulement seen anglais dafa différent mais parfois bu ñuy làkk anglais dañuy jëlaale ay mots yoo xam ni si seen langue nationale la bokk di ko dugalaale ci biir anglais moo tax anglais bi di gën a jafe waaw loolu day am mais anglais britannique ak anglais américain am na tuuti différence comme ni ma ko waxee woon point de vue grammaire bi presque benn la vocabulaire bi moom moo xaw a différent parce que vocabulaire bi prononciation yi bokkul bi si des mooy épellation des mots yi parfois ni ñu koy bindee du bokk parfois aussi mën nga dem si anglais américain bi robinet ni mu koy waxee ak britannique bi ni muy waxee robinet bokkul ok américain bi bu waxee faucette britannique mën na wax tap ok donc yooyu noonu dafay am ay différence yuy am la donc bi ci topp mooy ginnaaw boo choisir lan moo tax ngay ban anglais ngay jàng en fonction de ba xam da ngay jàng pour le plaisir wala da ngay jàng pour da nga war a voyager wala da ngay jàng pour les études wala da ngay jàng pour le travail donc comme ni ma ko waxee toujours xoolal dëkk bi nga jëm even the English of New Yorkers has a slight difference from the way as a statesman. Yes, that's it. That's what I just, yes, I said it when you were not around. Tu as parfaitement raison, mon frère. Même anglais bi New Yorkais yi di làkk ak yeneen état yi mën na bañ a bokk. Parce que mën nga dem mën nga tase ñaari américain seen accent yi am différence parce que bokkuñu état yi ñuy jugee ndax état yi dañuy yaatu donc loolu day am donc bi ci des moom mooy parfois aussi c'est important nga jàng you learn it as necessary ok parfois c'est important nga jàng ñaari anglais yëpp juste pour parce que c'est nécessaire donc nga jàng ko juste pour xam ni boo rombee boo tasee ak british ak britannique du jafe nga mën a communiquer ak moom boo tasee ak américain donte britannique ngay jàng sax du jafe nga communiquer ak moom tey jii nii boo tasee ak américain ngay utiliser ay mots américain boo tasee ak ay britannique nga utiliser ay mots britannique donc c'est important nga xam maîtriser ñaari anglais yëpp donc nga xam ni bu boobaa doo sonn donc comme ni ma ko waxee woon anglais yi bëri nañ mais tey dañuy focaliser wu juste ci anglais américain ak anglais britannique parce que australiens yi dañ koy làkk canadiens yi dañ koy làkk bi si des mooy tey jii nii boo waroon dem Canada bu fekkee amoo canadien bu la jàngal mën nga jàng anglais américain ok parce que foofu Canada Amérique la gën a jege voilà boo waree dem Australie bu fekkee amoo professeur bu la kii dëgg seen termes yi nga jàng anglais britannique moom mooy gën a jege donc bi si des mooy les stéréotypes yi nga xam nit ñi dañ koy def si anglais américain parfois nit ñi bon wax naa ko sànq da ngay ñëw en tant que professeur si classe bi première question bi la par élève di posé monsieur ban anglais la ñuy jàng anglais américain wala anglais britannique moi je leur demande c'est quoi la différence entre américain wala anglais britannique bien vrai que am na ay différence mais ñu xam ni dafa am lu ñuy wax standard American English ak standard Britannic English ok bu si nekk dafa am ay standard bu ci nekk am na ay règles yu ñu établir ni lii mooy làkk bi voilà am na anglais américain boo xam ni dafa correct normal britannique aussi noonu la mel mais boo demee États-Unis am na ñoo xam ne ni ñuy làkkee anglais peut-être méthode boobu noonu ngeen war a bañ a jàng toujours damay joxe exemple benn film boo leen di seetaan xaw ma ba xam nit ñi miin nañu Empire dama ko doon seetaan mais boo xoolee Empire par exemple nga jël seen tuuti dama koy faale tuuti la famille de Lucius la façon bi ñuy làkkee anglais Lucius Lyon la façon bi ñuy làkkee anglais nga jël keneen ku nekk ci film bi koo xam ni même noir la mën na nekk noir mais ni muy làkkee anglais day am différence lan mooy différence mooy tey jii nii ki nga xam ni il a été éduqué def na ay études jàng na voilà jàng na ak ki nga xam ni ci mbedd bi la yaroo jàngul jotul dem école boo xoolee ci film boobu noonu lay joxe exemple ba léegi
boo xoolee ci film bi ñi nga xam ne ils ont été à l'école jot nañ dem école jot nañ jàng am nañ benn niveau intellectuel bu xaw a kawe ak ñi nga xam ni ci mbedd bi la ñu jàngee mbedd bi la ñu yaroo jotuñu dem école ni ñuy làkkee bokkul boo xoolee ñële bu ñuy làkk dañuy fi utiliser slang bu bëri boo xoolee film bi sax gars yi dañuy utiliser ay mots yu xaw a rude quoi tout le temps donc yow booy jàng anglais comme ni ma la ko waxee choisiral bu fekkee entreprise américaine ngay liggéeyal jàngal anglais américain am na anglais américain bu standard bu normal boo xam ni correct na et puis di nga mën a même buñ la invité dans le cadre d'un sommet wala dans le cadre d'une conférence internationale di nga mën a utiliser anglais boobu parce que standard la ok bu fekkee tu travailles pour wala da nga war a voyage dans un pays nga war a dem British ok United Kingdom laa nga jàng anglais britannique maintenant amu si anglais bu bon américain baax na britannique bi baax na te sax jamono jii nii américains yi ñoom ñoo gën a kii sax parce que ñoom ñu ngi fépp et puis ils sont très ouverts tey boo ñëwee Sénégal boo demee seen ambassade tout le temps dañ lay ubbil seeni bunt bon bi corona bi commencé léegi la gars yi fermé porte yi un peu mais bon ñoom ils sont ouverts dañuy partager seen culture dañuy bëgg nit ñi di épouser seen culture donc ils sont tout partout même dans le si wàllu marché yeeg économie bi lépp ils sont fépp lañ nekk donc ñoom jàng seen anglais avantage la bu rëy si jamono jii nii donc ñu bàyyi si xel bu baax a baax amu si anglais bu bon na l'essentiel mooy nga am objectif sama objectif lii la dama war dem jàngi benn dëkk boo xam ne anglais bi yee ñuy làkk nga concentré aussi boobu sama objectif lii la dama war dem États-Unis ma concentré aussi anglais boobu noonu donc loolu lañ leen indiloon si thème yaakaar naa thème bi def nañ le tour je pense que def nañ le tour ci li nga xam ne moom lañ bëggoon partager ak ñi nga xam ñoom ñoo ñuy suivre di rafetlu seen teewaay surtout ñi nga xam ne ñu ngi fi ëpp ñu xam-xam fuuf terewul ñu ngi fi di ñu déglu di ñu déglu loolu noonu almujahidul akbar ñu ngi lay nuyu di la ziar di kontaan si assisté donc comme ni ñu ko waxee woon ñu résumé donc pour résumer ba xam anglais américain nga war a jàng wala anglais britannique comme ni ma ko waxee woon tout au début English has many regional varieties donc anglais yi am na ay différence tey boo demee Gambie ni ñuy làkkee anglais boo demee États-Unis boo demee feneen Angleterre am na ay différence mais comme ni ñu ko waxee woon tey dañuy concentré aussi anglais américain ak anglais britannique ñaar yooyu la ñu waxoon mooy nekk suñu focus ñu ne woon anglais britannique ak anglais américain am na ay différence du point de vue grammatical différence yi bëriwul si côté grammaire différence yi bëriwul mën nañ ñi à 98% 97% benn la ñu ni woon différence bi fan la féete dëgg mooy ci côté vocabulaire déjà prononciation yi bokkul accent yi day am différence et puis am na mots yu bëri yoo xam ni ko kii di waxee ak ni ko kële di waxee bokkul par exemple ma joxaat leen beneen exemple tey jii nii boo ñëwee si benn kër rez-de-chaussée moom mooy si suufa suuf rez-de-chaussée donc British yi dañuy wax on the ground floor alors que américains yi ñoom ci suufa suuf ñoom first floor la ñuy wax ñun Sénégal par exemple fi ñuy wax premier étage américains yi second floor la ñuy wax foofu ok donc yooyu noonu il faut ñu maîtriser ko dina la permettre asumben dafa mel da ngay yéex a ñëw de kontaan naa si sa teewaay donc yooyu noonu ay différence la ni ñuy éppeler mooy aussi dina am ay différence parfois donc parfois mën na nekk ay différence yoo xam c'est pas méchant mais bi si desoon moom mooy bi ñuy répondre question bi dañoo defoon ñaari point ñu ni benn pick the one that most useful for you bi si gën a important pour yow bu fekkee da ngay jàng anglais juste pour le plaisir wala da ngay jàng anglais pour le travail wala da ngay jàng anglais pour le voyage wala da ngay jàng anglais pour les études bu mu ci mënti nekk xoolal dëkk bi nga war a dem wala dëkk bi nga nekk wala bu fekkee da ngay liggéey xoolal entreprise bi ngay liggéeyee ban anglais la ñuy utiliser nga utiliser anglais boobu wala nga jàng anglais boobu noonu joxe woon naa exemple keroog bi may def joxewaat naa exemple sànq bi may def leçon bi si comment écrire la date en anglais parce que bu fekkee da ngay bind date en anglais américains yi
mois bi la ñuy jiital teg ci jour bi teg ci année bi. British yi jour bi la ñuy jiital teg ci mois bi teg ci année bi. Donc tey jii booy liggéeyal benn entreprise américaine nga bindee date bi comme ñun ni ñu koy bindee fii Sénégal jiital jour bi mois bi teg ci année bi tu vas fausser loolu mën nañ la ci dàq parce que loolu noonu mën na fausser ay rendez-vous donc yooyu noonu il faut ñu maîtriser ko bu baax a baax a baax li ci des mooy ma waxoon leen ni jàng on peut aussi apprendre juste par nécessité apprendre ba nga xam tey boo tasee ak bu fekkee anglais américain nga maîtriser boo tasee ak anglais ak britannique ak british nga mën a wax ak moom donc là c'est important nga jàng anglais bu ci nekk nga am ci tuuti xam-xam nga xam koo ci taseel rek tey jii nii di nga mën a communiquer ak moom sans problème loolu la ñu waxoon bi ci desoon mooy ñu ne woon les stéréotypes ñiy wax ni anglais américain baaxul donc anglais américain am na anglais bu baax te neex man personnellement je préfère l'anglais américain waxoon naa leen dinaa leen wax ban la choisir bon bi may soog a jàng anglais nekk à l'université au début je m'étais dit que anglais britannique lay jàng parce que dama jàppoon ni anglais américain baaxul je suis à New York mais dama lay suivre chaque jour yow kay yaa war a dugg jàngal ñu sax comme yéen ñi nekk New York yéen a war a dugg partager seen expérience parce que expérience bi ngeen di am tamit bokkut ak expérience bi ñuy am ñun parce que ñun fii lañ nekk bien vrai que dañuy gëstu di jàng di jàngale bokkut ak ki nga xam moom moo nekk ci biir dëkk bi donc ki nekk ci biir dëkk bi dina am beneen expérience boo xam dina ko mën a partager ak yow boo xam du bokk ak ñun expérience bi nga xam dañ ko partager xam naa incha allah un de ces jours dinañ am occasion boobu noonu donc ñuy kontaan bu baax a baax ci seen teewaay fii donc ñu xam loolu noonu donc personnellement comme ni ma ko waxee anglais américain la préféré bon accent bi moom neex na et puis les américains ils sont partout voilà ils sont partout et voilà bien vrai que j'aime beaucoup donc comme li ma doon wax léegi waaw bi may soog a jàng anglais doog a dugg université dama doon wax ni anglais britannique laay jàng parce que dama jàppoon ni moom moo baax anglais américain bi ay kii la donc mais après bi ma demee ba licence 3 bi ma demee ba war a choisir entre civilisation africaine américaine wala britannique civilisation américaine laa mujjee choisir donc bon civilisation américaine laa mujjee choisir donc concentré wu surtout si voilà ok. waaw naka mu. salaamaaleykum how are you. Fine. Great. What do you do? Fine. What do you do? I say, what do you do? No, je parle français. Hein? You don't speak French. You don't speak English? No. And why don't you learn English? Why don't you learn English? You have to learn English. Where are you? English, no. Where are you? Where are you? Yes, where are you? Vous êtes où? Fan nga nekk Sénégal wala? Non, maa ngi Sénégal, maa ngi Talikotaf. D'accord. Mais terewul jàngal anglais. dafa mel ni si business nga nekk de. Ouais, non, anglais tax peut-être avec le temps dama fàtte mais def naa les bancs quand même. mais da ngay fàtte quoi. D'accord mais bon il faut da ngay bu fekkee amoo jot bi parfois boo mënee di suivre information yi en anglais wala ngay seetaan film yi en anglais. dina la permettre ngay kii dina la permettre sa mémoire di fàttaliku quoi parce que langue bi pratique la rek. waaw même ñun ñii. waaw yaa sax ngay jàngale buñ ko gëjee pratiquer sax. dafay feeñ. donc du coup. parfois Sénégal yombul nga jàng fi làkk ndax déjà Sénégal du pays anglophone. bi ci des mooy sénégalais yu bari dañu complexe tey buñ la déggee ngay làkk anglais sax dañ lay ciipatu. non mais jarul complexe parce que langue la boo xam ne boo génnee da ngay xam ne moo français du dara kan wax dëgg yàlla. bien sûr waaye anglais moom vraiment moom moo gën quoi. waaw loolu lu am la. mais bon defal loolu parfois bu fekkee da ngay seetaan film nga koy seetaan en anglais comme jotoon nga ko jàng. waaw jotoon naa ko jàng ko xam nga message teg moom en anglais bi yooyu. yaakaar naa dina la jàppale. parce que je me rappelle verbe irrégulier yi yëpp dama ko kër woon au temps mais bi may jàng mais xam nga rek boo xasee dugg si commerce nga ciblé commerce bi da ngay dem ba da ngay xaw a fàtte lu bëri quoi mais néanmoins anglais moom baax na parce que
foo mën a dem si àdduna que ce soit Dubaï Chine anglais mooy dox. bien sûr bien sûr. waaw xam ne kon anglais am na solo quoi. man de personnellement regretté wu ma bu may soog a commencé jàng anglais di commencé parce que man nag yéex naa jàng anglais de ñëw naa ba classe première wala terminale anglais bi ñor ma dëgg ma commencé ko jàng yàlla dimbali ma si. mais français moo nekkoon sama matière. non dafa am solo non dafa am solo. mais regretté wu ma ko quand même. non anglais dafa am solo au début ñu bëri dañ comprendre. mais après boo demee ba si kanam si ngay comprendre importance bi. hello yes. non wax nga dëgg parce que am na solo te danaa si poussé même maa ngi ay xale danaa leen si poussé parce que vraiment. surtout àdduna ni muy doxee ni anglais mënul dafa am solo quoi. dafa am solo si boo amee ay xale surtout boo français bi nii boo nekkee Sénégal mais boo. waaw loolu amul loolu maa ngi jégalu dama xaw a sot tuuti ah. non mais li nga wax moom doole li nga wax xel quoi parce que dama gis ne surtout xale yi ma nekkal nii. waaw mun si day kii bu yàggee te avenir bu am seen kanam ak adduna ni muy doxee nii. bien sûr. vraiment te jàng du wéy même man wuyu si man jàng du wéy waaye. jàng du wees man am naa ñoo xam ne ñuy maa ngi leen di jàngal ñoo xam ne ñoo la mag fuuf am naa si benn maire boo xam ne tuutee ko des pour mu retraité mais terewul dafa ñëwaat di jàng anglais parce que jàng du wees et puis surtout xale yi léegi jamono ji ñu nekk lépp yomb na quoi parce que lépp loo soxla ci wàllu ressource lépp mu ngi ci internet bi donc xale yi moom mën nga leen choisir parce que bu njëkk bu leen bàyyi noonu rek ñoom ñu choisir seen bopp mais yow mën nga choisir ay affaire di leen ko jox parfois ñoom ñu koy xool di si jàng dina leen jàppale bu baax a baax quoi parce que boo xoolee àdduna ni muy doxee bon toll nañ sax si jamono boobu noonu fi mu nekk nii ku déggul anglais ñu bëri dañuy am ay opportunité man dama siy rencontré ay nit ñu dul jeex ñoo xam ni anglais bi rek moo leen teree ñu am ay opportunité yu extraordinaire yoo xam ni non waaw parce que boo xam kenn xam du toll wallaay malheureusement anglais mais malheureusement boo ko déggul waaye parce que français nag moom xëy na Sénégal la ne mais français moom boo génnee da ngay xam ne du dara wax dëgg yàlla. gars yi dañ koy wax. waaye dañ koy wax. gars yi dañ koy wax. kon yow Sénégal nga ne. prof Sénégal da ngay jàngal anglais wala prof d'anglais nga wala. waaw prof daf la neex rek anglais wala waaw bon au début dafa ma neexoon trop mais léegi prof anglais laa quoi ndax jaar naa école normale def naa formation génn fa en 2017 commencé jàngale anglais quoi actuellement nii sama entreprise bopp laa yore parce que dama defaat beneen formation en sciences de l'éducation parce que man système éducatif man éducation moo ma neex am na nag raison am na fu ma jot a jaar ba sama jàng xawoon yàqu donc balaa jugee après ma am amour bi bëgg jàng voilà yàlla def aussi suñu koñ fii ma taxawaloon benn club anglais en 2010 yàlla mu ngi dimbali ba léegi club bi mu ngi fi ma nekk comme président club anglais bi donc mën naa ni fa laa jàngee anglais ci club anglais yi après nag fa laa jugee dem université choisir anglais jaar école normale voilà bi ma génnee ma commencé jàngale mais génn bu Sénégal quoi am na solo vraiment am na solo trop waaye moom kon yow peut-être war nga mën a joxe ay cours par WhatsApp comme léegi aussi. waaw am na cours yu ñu commencé woon di ko joxe si WhatsApp de am na cours xam naa boo ñu contacter rek incha allah ñu yaatal ci côté boobu. waaw incha allah ñu contacter rek incha allah suñu numéro rek ñu waaw boo duggee si page bi rek di nga gis suñu numéro normalement. nga xamul problème naa ko c'est comment danaa jël suñu am problème. tur bi baal ma tur bi xam man Serigne Cissé bopp la sax waaw bopp baax na ok am problème danaa incha allah danaa jël numéro bi am problème jërëjëf parce que léegi jàng merci si conseil bi aussi parce que jàng du wees vraiment comme ni nga ko waxee non loolu moom du wees même foofu nga nekk sa boutique sax mën nga ut sa benn livre wala lu mu mën ci nekk nga comme jotoon nga ko jàng nga si kii nànk naa yàlla baax parce que day am produit ni jaay yoo xam ne dafa par anglais lay le mode d'emploi li ngay jaay nga xam lan la aussi am na si solo quoi yenn saa yi nga am client boo xam ne anglais lay dégg oui ça arrive des fois oui ça arrive te yokkute lay doon rek langue moom boo si déglu rek yokkute la moom vraiment
waaw si déglu rek yokkute la. loolu am na. jërëjëf As. ok Cissé bu la wax dara. ok ciao ciao xam merci naa sax foofu la ñuy tëjee jërëjëf waay yal na yàlla fay la jërëjëf. jaajëf merci beaucoup amin amin jërëjëf xewal ko ok ciao. ok sama gars yi doon suivre yëpp Aboubacar Thiam maa ngi lay kontaanee bu baax a baax Assou Mbène kontaan nañ bu baax Al Mujahid Akbar merci El Diop Fatima saa yéen ñëpp ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax donc incha allah di leen jox rendez-vous beneen yoon peut-être samedi bi ñu amee jot comme nii ñu ñëwaat jël benn 30 minutes wax si benn sujet comme ni ñu ko defee woon semaine bële passé donc ñu xamee ko noonu bu ñu jot bi mayee rek incha allah ñu ñëw partager ak nit ñi ñu mën a partager ak ñoom ku si am question aussi bul hésiter mën nga ñu contacter suñu numéro wala boo ñu posé question rek incha allah dinañ si ñëw ok thank you guys thank you so much and goodbye ciao